sunu waxtaanu tey moom ci yenti yëf la war a jëm. benn bi moo di gëm yàlla ak sarti gëm yàlla, ñaareel bi mooy jaayante ak sarti jaayante, ñetteel bi mooy jub, ñeenteel bi itam mooy liggéey. gëm nag dafay def loo xam ne fu mu nekk ci yow say dëgg ci yow, ñàkk a teg sa bët ci lëf du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. gëm nag am na juróom yoo xam ne bisu ne daanoon ko di seere sax, waaye dafa soxla waa juróom yooyu nu mën koo waat gëm ko gëm gu wóor, ngeen ku ci natt bi lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn gëm moom amatoo ko. juróom yi mooy lan? wa anna la si jaa bihi muhammadun xaqun, wa anna al jannata xaqun, wa anna naara xaqun, wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiha, wa anna allaha yab'asu man fil xuburi. juróom yii moom loo ci sikki sàkk rek amatoo gëm. boo sàmmee sa gëm nag ba gëm di wér ba noppi nag li ab jullit war a daa ngay doonu jullit li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xad aflaha al mu'minuun allasiina hum fi salaatihim xaashi'uun wallasiina hum ani laxwi muhriloon wallasiina hum li sakkaati faahiloon wallasiina hum li furuujihim haafisoon ba yegg ci allasiina yarisoona al firdawsa hum fiihaa xaalidoon. loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. boo matalee loolu rafetal ko sa jullit mat na, sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw mu ab tariixa damaa fekk yoon wi yonente bi àndoon ak saaba yi jaar ca mu xaw a farka yi ma tëjji ko ba mu set wecc defaraat ko ba mu leer nañ wax ne ku bëgg a dem na ñëw yoon waa ngi yoon woowu mooy yooyu yoonu jaayante. ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii nga xam ne mooy tax ci gëm bu mu wér cim dañoo wëlbati ko wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow, jox la sunuy bakkan, jox la sunuy alal, nga warlu ne daanu dem àjjana. loolu ba mu ko defee mu ne leen man day mënumaa tontu ci loolu, sunu borom a amee tontu li. sunu borom daal di tontu ne inna allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani. daal cay teg ne nag wa man awfa bi ahdihi min allahi. loolu kon dugal nañu ci biir. daal di door a wax nag ne fastabsiroo bi bañitumu li si bàyyati bii bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wasaalika wal fawzul asiim. door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta shajarati. kon loolu mu wóor leen cëng ne jaayante gi lu am njariñ la, lu wóor la, lu am maanaa la. door a ci ne wa saabiquuna lawwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari ba mu leen tuddee ba noppi la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax dafa wax wala si nag taba'uuhum bi ihsaanin añ ba door a dikk di radiyallahu anhum wa radu anhu. kon nag jaayante lu am la, lu wër la. jaayante na nag Sëñ Tuubaa kon nanu xam ne moom am sunu bakkan moom am sunu alal. am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi moom laajut deret yi te bu laajan deret yi bis bu ne sotti ñu sotti ko. waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal ji, sunu alal moo ko moom, sunu bakkan moo ko moom. loolu la ñuy wóor jëm. ma ñëw ci wàllu jub moom dafay loo xam ne dafa mat a góorgóorlu ngir kenn da koo defalul kenn ku ne sa bopp rek nga koy defal. alxuraan yàlla wàcce na ko ci yonent bi waaye ci nit ñi rek la jëm. inna anzalna alayka alkitaba linnaasi bil haqqi daal ciy teg ne fa man ihtada fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil. kon nag nan góorgóorlu ci jub te xam ne sunu bopp la ñuy jubal, bu nu bañee jubit sunu bopp rek la ñu koy teg. kon jub rek am njëriñ. lu jël si ci liggéey nag liggéey moom day loo xam ne moo yor lépp ku ne la ngay liggéey ci la sa lépp di bàyyi ko. la ngay liggéeyal yàlla, la ngay liggéeyal addina, la ngay liggéeyal keneen. ñi nga xam ne sax yëgguñu ci di liggéeyal yàlla seen bopp la ñuy liggéeyal. kenn ku ci ne sab adresse mooy la ngay liggéeyee fa ngay liggéeyee ak nag ak lu mu doon. kon nag liggéey rek am solo. nan góorgóorlu nag ci liggéey te xam ne liggéey bi
kenn ku ne la yàlla féetale muy sa liggéey nga sellal ko jubal ko rafetal ko moo ciy sa ndimbal nun ñi nga xam ne bay ak yooyu mooy suñu liggéey nan fas yéene li yàlla santaane ci mbay ñu di ko def di natt asaka di def lu leer ci di suñu liggéey ñi def leneen itam ñu sàmm loolu bu nu ko defee sunu tey dana leer sunu ëllëg dana leer jërë ngeen jëf maa ngi dellu nag di ñaan yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa mi nu wéeru ci moom te yaakaaru dara lu dul moom mu yéwénal sunu biir addina yéwénal sunu biir àllaaxira te àtte ni ci yërmande man ndimbalam nag te bañ noo àtte ci sunu néew doole ak sunu càggante